daf cee waxtaan ak yow jot na laa wax li muy dund wala xamoon nga ko. Man kay maa ko dund ak moom en direct. ndaxte bi mu wàccee ci parce que day jàng mais su école amul day dem defi mécanicien li muy tuuti tuuti nag wax dëgg yàlla magam magam 1 an la ñu magante mais dañu ñuy dimbali ci fourniture yu dañuy dimbali ci sax yu baree bare ndax seen papa mag la mais ba mu wàccee jógee atelier ñëw mu ngi ñëw ci kër ga ak moto beneen xaritam supporté ko ma ne ko dugal fii wóoru tëye ñëpp tëj bunt bi mun ma yaay fii rek laa jëm maa ngi ñëw te xaw ma ko ci manifester ma am confiance mu dem ñu toog di xaar ba minuit 1 heure ñuy wane rey yu ñaaw yi ñuy rey affaire yooyu sama doom bi ñëw wan ma ku nga xam dañ koo tiiree ci put bi bopp ba kan di def deret bi ma tiit tëb ma ne wuy sama ndey ana bu bakkat ma ñëw ci saal ba xam nga yaay day yegg sama biir bi di metti may wañaaru xawma lu xew ba 1 heure ñu mujj di def avis de recherche di ko seet ci kii ci réseaux sociaux yi xaritam yi di leen envoyé ñoom tamit ñuy envoyé naan ku gis Boubacar ma ni sama yaram a ngi daw lii bëgguma ko statut bi ma ko wanee fi ñu toog jaaxle papaam toog ñëpp toog jékki saa rek sama téléphone sonné ma ne allo ko kan la mën na yow yaay Boubacar Fofana ma ne ko waaw man la mun ma c'est la police rek ma sànni téléphone bi muy sama ndey sama doom leen papaam jël ko wax ak ñoom ñu ni ko dañ koo jàpp mu ngi fii papaam ni ma alhamdulilah dañ ko jàpp ma ni ñoom fan la ñu gisee moom ba di ko jàpp mais li ci gën a metti ñun bu subaa ñëw leen ci suba suñu ñëw mu tombeek vendredi defe naa ne xaw ma ñu ñëw ba nu ñëwee saaga yéen doon saaga ci biir police ba ñoom wax dëgg yàlla rafetul ci ku ñu jàpp doom yaa ni ko ñëwal ñu ñëw toog di xaar commissaire ak lu muy def négocier war a tuub war a balu ay xale lañu ñu corriger leen même bu fekkoon def nañu sax ñu corriger leen warul passé ci police bi daal. mais yow ay parents ñëw nga di leen saaga def leen noonu seen ndey ci biti bu leen fi taxaw. police su jaxaay bii benn xaw ma adjudant la xaw ma ñu naan dafa tàng. def leen yaramu neen laa lay wax nii caleçon kese pendant 4 jours fële nga leen di seen doo yegg. loo jënd jox leen ma dem jënd benn short bi yam fii ñëw indi ko dañ ma sànniwaat short bi. dama jàllal ak moom ci bitti fii bu leen fi taxaw boo leen police bi dañu fa dàq dem leen ci fu kenn xamul sànni ñu fa ñuy seen nii ñemewuñ fa yegg amatuñu accès suñuy doom xamatu lu leen di wax xamuñu lu leen di def xamuñu dara ba ñu woonu nit ña nga police kii Tëngéej ma daw foofu ci suba si wëndeelu ñu cercler koñ yëpp barricade koñ yëpp ñun daal ni leen taxaw di xool jënd sandwich daal di leen yónnee ak ndox ba jekk saa taxawaal ba sonn ñu dem mu waar ma ni ma yaay de ñu ngi ci oto ñu ngi nu yóbbu xamuñu fu ñu jëm ñu demaat ba ñu yàgg ñu ni ñu nga jëm kii tribunal grande instance bu Dakar ñu boowaat ma ni ma ñu ngi wëndeel ak ñun ci oto police bi xam ñu sax fu ñu yóbbu parce que foofu dafa fees nit toogaat ba yàgg déggatu neen xamatuñu fu nu ne suba suñu xëyee dem tribunal dem buntu kaab ba doo xam ban oto la ñuy dugg xamoo ndax ñu ngi ci biir amatuñu information ci ñoom ñun daal bi ñuy amaat information mooy bi ma woowee ni ma yaay ñi ngi rëbës nga papam wàccee ni ma ñëwee ni ma mbay parce que damaa dox ba mënatuma papam ñoo ni ma mbay de dañ ko yóbbu rëbës rek keroog ñun ñëpp ñu fanaane xoole fanaane jooy bu bët set ndax xale bu tuuti ku xamul dara ñu yóbbu ko rëbës ma ni rëbës ak ni ma ko daan dégg ak ma ni ma ragalee rëbës mosuma jaar sax si bunt ba ni ma ko daan déggee foofu lan la fa sama doom di wuti moom ñan la nar a nekkal ci ay bandit dan sama borom kër dafa fanaane di ma dalal ba set dama xëy suba feebar pendant presque toog naa temps bu yàgg feebar xanaa sama ay dëkkandoo yu baax daal ñoo ma jàppaleeg di ma dalal bi nga ko jëkkee seeti bi ma ko jëkkee seeti ma ak si ma ne ko ay Boubacar mbaa def ñu la dara mu ne ma mun ma ci commencement bi metti woon na wante fii tane na dégg nga ma ne ko mbaa ne ko ci paquetage fekk na sama beneen doomu xarit moom dañ ko jàpp ki nekk chambre 10 ki nekk chambre 11 xaw ma 12 seen chambre yi daal ñoo taxoon sama xarit boobu moom ñemewul dem sax mais man ma dem. bu ma demee xam nga ñoom lu nu mënti daj dañ lay dalal. lu mu mënti daj boo ñëwee dañ naan la yaay booy garaawul fii méttiwul dal amul problème amul lii dégg nga mais ñuy dem chaque jour ñu ngi ci yoon bi waxuma la financièrement yow ko xëy añte la. ngay lijjanti reer. nga daal di boole ci dépasse chaque fois di dem di jël ay frais kooku di ko yóbbul yaa koy yore ci biir sant nag bu baax wax dëgg yàlla waa Pastef ñu taxaw nag wax dëgg yàlla jàppale ñu teggil ñu añ teggil ñu reer. waa Pastef billaahi
Aminata Seck ñu teggil ñu añ teggil ñu reer muy benn charge bu nga xamante ni bii ni fee ndax dana mujj sax sama kër goro Liberté 6 xam nañu suñu situation. ñu ne sama beneen doom bi comme école jàngiwul ñëwul foofu chaque fois ñu koy tibbal añam nga koy yóbbu benn repas ngay mën a dugal. dégg nga mais ñoom ñoo ñëw teggil ñu loolu ñu mën di toog sax 2 jours jëndal ko ay ravitaillement am yóbbul ko jëlal ko xaalis yóbbul ko parce que ci la ñuy woote. dégg nga ko feebar amul ku lay faji wala leneen. da ngay tëdd ba guddi xalaat ni sa doom a nga fële ak ni mu innocent we ak ni mu ñàkkee xam nga tëj sa doom ba xamul sax àddina mënul jokkoo ak àddina ndax yaa ngi tëj sa doom di ko garder sa biir kër di ko yar ñu xëy si ba ni ko tëmbanti ay bandi da ngay tëdd ba guddi nga ni bëreet jóg toog doo xam ne li ngay nekkee lan la doo ko xam. dañ leen affaire bettee bu metti génnam it da leen bett. ba ci bi Macky Sall waxee ni renvoyé na mandat bi xam nga dañ doon yëngal ñu ngi dégg ni dañ leen a dóor dañ leen ma keroog xam nga ñoo def sunu live ba ca buntu Pikine dama daw ci saa si dem buntu Pikine ñu fekk fa Aliou ñuy def live bi parce que moom tamit macha allah tubaarfakàlla mën naa ni collectif bi mooy sunu jooyukaay mooy sunu dallukaay mooy sunu dëfalukaay mooy sunu béggawukaay wax dëgg yàlla moom dañ ko ci sant baax ndax fu ñu mënul yeggale nañu fa dégg nga ñu dem ma dem prison dafa laa yendu ca booru mur ba ngoon jot gis ñu papaam day dem toog fa ba benn gàtt ni ko waa góor gi xanaa yow doom bii rek nga am mu ni ko awma doom bii mais dama leen yar boo xam ne mën ñu sax wax ak seen morom waxuma laa nag fi ñu nekk nii damay toog fii muy yëg nii maa ngi foofu ba mujj naan ko góor gi demal nga ñibbi ñuy toog ñun ma tëddal ba suba bi ma tëddee ba suba daal laa yeewu rek gis mu fermé wu waat mais toog naa 3 jours yoo xam ne mënuma lekk lu dul ndox rek laay naan ma ni ko nga ne lan ma sànni téléphone ba commencé jooy mun ma lii moo taxoon duma la wax dara li ñu nekkee ci stress lii mën na rey sax nit li ñu nekkee ci naqar kenn xamul nu mu toll man dama xamul ci lan la ñu nekk ak lii lan la ñun daf ñu jaaxal njàngam mi man waxatuma sax waxam parce que jàng da nga koy tal mi ngi toog fekkoon muy waaj a def compo ba tey lépp jaare fa faraas na xa dem nii ba démb rekk daal bi ñuy génnee ñi ñuy génnee may dégg génnee yi ma stressé parce que damaa stressé parce que dama xam ne bu ci bokkulee yaakaaram dana tas trop dégg nga ndax ci loolu rek la compté woon chaque fois ma ñëw mun ma yaay léegi mu jeex élection yi léegi mu ñëw mante ma daal di kile noonu nag ma daal di toog ba 1h du matin Ami Gueye woo ma ni ma duggal ci groupe bi ñu ngi génnee ma ni ko maa ngi ñaanal ñëpp ñu ñu génnee mais dama ragal ndax buñ ko fa bàyyee rek stress ga muy àndal ma daal di feebar ci saa si dem tëddi ci la benn garde daal woote daal di woo papaam daal di ni ko Boubacar génn na ñun ñëpp ñu daw yu waxoo tëb xam nga mu ñu jox nu ko ñu ne ñu daañ ko indi nii daal la fa demee man leen lu leen wax mu ne dara lu Boubacar kañ nga fi ñëw mu wax ñu ni ko génnal nii nga bokk nii moom dafa kontaan ba ci fa ay yére mag yëppam Boubacar yëpp la fa bàyyi xam nga jikko xaleel ku ne gàddu nga saak mais moom yépp la fa bàyyi yére yi mu sol moo ko topp te ba mu ñëwee seen picc yi leen daloon ak yooyu wokkate yi dana buub yére yi rek sànni fale wokkati yooyu lan la Boubacar picc yooyu loolu feebar kaso bi la feebar kaso mooy feebar kaso moom moo dul tox la waaw loolu feebar kaso bi sa loxo yi day génne ay picc seen lépp am ay picc moom lu def loolu xanaa fi ngeen nekk environnement bi dafa environnement foofu dafa tàng amul aération tamit aspirateur yi guddi lay tàkk 18 heures la aspirateur yi di tàkk ñaata nit ngeen di def yéen ci chambre bi ngeen naw foofu des fois day yëg day wàcc mënul passé ëppul 60 moom 60 jëm kaw lay nekk 60 jëm kaw gënee bëri ba bëri ay 90 95 te chambre bu ndaw la fii ñu nekk nii foofoo ëpp fi ñu nekk nii am déet non si yaatuwaay fii moo ko ëpp fii ko ëpp fi ñu nekk nii si yaatuwaay ci 60 personnes am lan am lal ak ñoom seen wala non dàmbaloo lay am comme genre loolu étagère yi lay nekk waaye bu mag xam ne benn rek lay nekk xam ne dafa am ñuy tëdd si kaw am ñuy tëdd si suuf am ña leen ñuy tëdd si suuf si côté bi nii. lu ngeen def ba xam li xew ci biti ndax foofu dañuy seetaan télé. dañuy seetaan télé information yi nekk bu ñu koy seetaan la ñuy xam luy xew si biti ak journal yi tamit dañuy jënd ay journal yu 100 francs yi lobs yi. dafa am fu ñu la askanele yow. daa am ñoom ñu la doon téye ak yooyu dafa am fu ñu la askanele. non
ci biñ lay jàpp di la yóbbu ba ngay yegg si ca kaso ba voilà buñ leen di fekk ci seen chambre xëy na dinañ lay xam ndax da nga jàpp ne dañu am préjugé ci yow am fu ñu la dëkkal wala fu ñu la askanale. non kenn dëkkalul ma fenn. kenn dëkkalul ma fenn. papier bi ñu ko jox daal mu génnee papier bu ndaw bi ñu ko jox nee na ñu ngi koy toppee xaw ma manifestation xaw ma yàq ba ay biens publics. wala participation à une manifestation non autorisée. waa ak yàq def naa def. destruction de biens publics de biens waa loolu lañ ci bind bind bu doy waar daal ci suuf bu nga xam ne dañ ko bind rek noonu comme brouillon loolu daal lañ ko jox. oui fa nga doon jàngee léegi nag. oui.